yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. ma dellu way ay bayit Sëriñ Mor Talla Fall di sàkku ñaan ak ngërëm barke maam Lamp Fall am na ngërëmal maamam ak Cheikh Abdoulaye ak magam ju baax ja Cheikh Modou Abdoulaye am na ngërëmal maamam ak Cheikh Abdoulaye ak magam ju baax ja Cheikh Modou Abdoulaye fa mu tegoon baayam ak Cheikh Modou Abdoulaye bam leen gisul mu mat sëkk Cheikh Abdoulaye Cheikh Mor Talla Fall ak an yoo baayam ba Cheikh Abdoulaye saa baayam maa wax moom mi xamoon Cheikh Abdoulaye moo doon baay ba ci saayir ak ci baatin ku dem fa moom xam ne daa bari baatin Cheikh Mor Talla lu mu ama jox na ko Cheikh Modou te lu mu ko laaj mu wut ko jox ko Cheikh Modou ku fi toogoon di Cheikh Ibra dana la wagar da ñëw fi yow di la siyaare ki lee am ngor Cheikh Mor Talla te man na boppam man na waayam am na kóllëre bu mu mën a doon bu la gisee dafay maare Cheikh Mor Talla Fall bi mu toogee di Cheikh Abdoulaye daa àggale liggéey ba kër man moom nga moo àggale Cheikh Mor Talla Cheikh Mor Talla waaye ku sopp Cheikh Mor Talla dafa nii nu màggal borom Ndar Fall moo tàmbali bakkum Cheikh Abdoulaye Fall ba jannatu yaatal na ko defar na ko ba kenn du fa lottu Cheikh Mor Talla mu jàll njaareem kër Cheikh Abdoulaye Fall ga mu yesalaat ko ba tëli ba jaar fa nuy warga Cheikh Mor Talla defar na kër gi ci Mbàkke taaral na penc ma teg fa jëwriñam Sëriñ Xaadim Ndooy lii neex na ma Cheikh Mor Talla mu soppi kër gi ak mbaar mi yesalaat ko def fi garab ba ku fi jaar xalaat ko Xaadim Ndooy moom taalube la di jarbaar ci kër gi mu jaay njureel jënd taalubeem def jàmbaar ci kër gi Cheikh Mor Talla moo indiwaat màggal gi Mbàkke penc miir kër gi xumb ndaw dolli barke Cheikh Mor Talla Fall Cheikh Mor Talla moo indiwaat Tabaski yi Mbàkke Baay Faal yi ñëw di farluwaat ci seeni Tabaski jàmbaar nga góor yàlla nga te wàlli yu nga fam tërbiya kër dem ba xoox xam nañu xam nga Cheikh Mor Talla boo dul bàyyi Jiili Faal xaw ma ku muy doon Cheikh Mor Talla booy Jiili bàyyi Jiili Faal xaw ma ku muy doon ndax yaa di moom te moo di yow yàgg nga daan moo yokku ndog yi dolli ndab yi yaatal ko te bis bu set la du ko jëlal man waat naa ko man sant naa ki ma digal ma way la Faal si Xaadim Ndooy moo ma ka wax ndax yaa ko taal bon nga njabootu baay Jiili ak sa doomi rakk yëpp ak taalibe yeek soppe yi ak ñi la daa topp Cheikh Mor Talla Fall maara xamul sa way lu tax loo fi way lu la tax a dajal Sëriñ Talla Fall dama amu may yàlla na nga fi yàgg lool amiin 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 yàlla na nga fi yàgg lool moo ci Ndar Fall di ñu jiite barke Cheikh Abdoulaye Fall
وصل ربي صلاة بسلام على خير الورى ولهم أفضل النزلا لم يكتب yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla